asalaamaaleykum mbokk yi dal leen ak jàmm ci chaîne bi di xibaari football ñu door xibaar yi ci waa Bayern Munich ñoom nag dañoo bëgg doomu Espagne bi nekk ca Granada di wuyoo ci turu Bryan Zaragoza gone gi nag clause de libératoire ba ko bàyyi ca Granada mi ngi toll ci 15 millions d'euros waa Bayern Munich liñ bëgg mooy fay ko jël gone gi yóbbu gone gi nag jege na lool ngir dem ca Bayern Munich bu fa demee nag dina fa xaatim contrat buy toll ci ñeenti at Bayern Munich nag bëgg ñoo am ci Bryan Zaragoza ndax it gone gi nekk ca Real Sociedad di wuyoo ci turu Zubimendi waa Bayern Munich dañoo bëgg fay clause ba ko bàyyi ci club boobee toll ci 60 millions d'euros ñu jël waa Barcelone ñoom nag seen gardien bi di doomu Allemagne ji wuy ci turu Marc-André ter Stegen dañ koy opéré ndax li ko waral moo di day yëg ay métit ca ginnaaw ga gone gi nag buñ ko opéré dina toog ñaar jàpp ñetti weer yoo xam ne du ko football loolee nag di firi ne atum 2023 Marc-André ter Stegen du ci footballaat ndax kat opération ba nga xam ne danañ ko amal mooy tax waaye nag gardien bi di Iñaki Peña mooy taxaw wuutu ko foofee ba mu ñëwaat Barcelone googee sax seen gone gi di wuyoo ci turu Vitor Roque doonoon gonek Atlético Paranense ginnaaw match bi nga xam ne Atlético Paranense doon nañ ko amal gone gi tàggu na supporter yi waaye nag xam le ne bu ma demee ci FC Barcelone dinaa liggéey ak sama xel liggéey bu baax nag ngir mën a jàppale FC Barcelone googee li ma mën lépp nag def naa ko ci Atlético Paranense waaye nag jot na ngir gént ga nga xam ne amoon naa ko ba may gone ba léegi muy football ci FC Barcelone gént googee mujj doon dëgg loolee nag kàddu Victor Roque la waaye lim xam le moo di bu ma eggee ca Barcelone dinaa liggéey bu baax a baax ngir jàppale club boobee waaye ba léegi Barcelone seen gone gi di João Félix di doomu Portugal moom nag ëllëgam mën naa takku suuf li ko waral moo di José Alvarez di journaliste ci El Chiringuito lim xam le moo di Barcelone parewul ngir def ci gone gi lu ëpp 25 millions d'euros te waa Atlético Madrid nag duñ yombal gone gi waa Barcelone te gone gi nag lim bëgg moo di toog ci FC Barcelone waaye nag benn supporter Atlético bëggut a gisaat João Félix mu sol seenu mayo Alberto Garcia dëggal na ko di porte parole supporter yi Atlético Madrid yépp lim xam le moo di ñun de bëgguñoo gisaat João Félix mu sol mayo Atlético Madrid li ko waral moo di moom dafa baadoo la ndax kat loxo bi ko dundal ba màgg loxo boobee la tourné matt ko loolee nag du samay kàddu yi Alberto Garcia la di supporteru Atlético Madrid waaye tamit di porte parole maanaam moo yor kàddu bépp supporteru Atlético Madrid su ma jugee ci problème yi João Félix damay jël doomu Sénégal bi di Pape Alassane Gueye moom nag ginnaaw ba nga xamee ne toog na ñeenti weer footballu ndax waa FIFA ñoo ko tegoon ay daan ñeenti weer yooyee jeex na gone gii di Pape Alassane Gueye ñi nga xam ne ñoo war a jongante match bi dox suba ci diggante Lyon ak Marseille Gennaro Gattuso boole na ko ca ña war a jongante match boobee kon suba incha allah bu neexee Gennaro Gattuso di coach bu Olympique de Marseille Pape Alassane Gueye dina football ca match boobee Mike Maignan di gardien bu waa AC Milan contrat am day waaj a jeex waaye Milan nag liñ bëgg moo di yokkal ko contrat am gone gi nag bëgg naa toog ca AC Milan googee waaye club yu bëri nag ñi ngi taaxeerlu ngir bu Milan lajjee ca waxtaan woowee ñu mën a jënd gone gi di Mike Maignan club bu mel ne Chelsea Paris ak yeneen club yu nekk ci Europe googee ñi ngi taaxeerlu ngir kan mën a jënd gone gi di doomu France di gardien bu mën a jàpp lool di wuyoo ci turu Mike Maignan Gianluca Prestiani di gone gu mën a football lool di doomu Argentine nekk ca Vélez Sarsfield clubam boobee di Vélez juboo nañ ak waa Benfica ci 10 millions d'euros gone gi nag bu janvier fekk mu am 18 ans dana jóge ci Argentine dem ci Europe club bu ñu naan Benfica 8 millions d'euros nag la ñuy jox waa Vélez ak 2 millions yoo xam ne bonus la muy 10 millions d'euros waaye ëllëgit bu ñuy jaay gone gii di Prestiani waa Vélez danañ ci am xaalis ndax kat 15% yi ci ñoom lay dellu si gone gii di Thiago Almada nekk ca Atlanta United di club bu nekk ca MLS ba yëkkati nay kàddu lim xam le moo di man de damaa bëgg dem Europe lim xam le nag moo di léegi laa bëgg dem Europe maanaam mercato janvier bi bu ñëwee dafa bëgg jóge ca MLS ba dem ci Europe lim xam le nag mooy championnat bu mag bu mu dem baax na waaye bu doon day tànn de Angleterre lay tànn wala mu tànn Espagne waaye nag bañul benn loolee de kàddu yu Thiago Almada la di doomu Argentine waa Arsenal moom ki ñu bëgg moo di doomu Turquie bi nekk ci Juventus di wuyoo ci turu Kenan Yildiz gone gi nag mu nga ci équipe B ba waaye waa Arsenal liñ bëgg moo di bu janvier ñu dem jéem a jëli gone gi nag ku seetaan match Turquie yi jàll def na ca match yu rëy loolee nag bokk na ci li tax waa Arsenal bëgg dem ca Juventus jëli gone gi di wuyoo ci turu Kenan Yildiz waa Aston Villa yi ñi ngi waajal seenu mercato gone gi ñu bëgg moo di doomu Maroc bii di Abdes Samad Ezzalzouli gone gi nag bëggoon nañ koo jënd ca Barcelone waaye gone gi Betis rek la gisoon jamono ji nag waa Aston Villa xaddeeguñu ndax liñ bëgg moo di bu janvier ñu dem ca Betis jëndi doomu Maroc bii di Abdes Samad Ezzalzouli Matija Popovic di gone gu mën a football di doomu Serbie club yu bëri bëggoon ko gone gi dana xaatim contrat ci AC Milan mercato janvier bi nag bu egsee la gone gi di am 18 ans bu ko defee mu xaatim contrat ci équipe bii di AC Milan waaye Milan nag liñ bëgg moo di bu saison bi jeexee fekk Bayern yokkuñu contrat Thomas Müller ñu dem ca Bayern jéem koo jëli te duñ ci fay benn xaalis ndax kat bu saison bi jeexee contrat Müller day jeex tàkk ca Bayern googee ay détails yu ndaw rek ñoo ci des ngir gone gi di Miranda mën a doon jouru AC Milan ndax kat gone gi bu janvier dana dem ci AC Milan li ko waral moo day jóge ca Betis ay détails yu ndaw nag moo ci des ngir ñu mën a daganal diggante Miranda ak waa AC Milan waaye waa Milan pareeguñ ndax ñoo ngi waxtaan ak gone gi nekk ci Le Havre di gone gu mën a football lool di Guy Noël Zohiri am luy toll ci fukki at ak juróom benn 16 ans waa Milan nag liñ bëgg mooy gaaw
jënd gone gii di Zuhri bala ci yeneen club européen di dugg. ca noonee sax waa Slavia Prague ñoom dëggal nañ officialisé nañ maanaam siiwal nañ ne gone gii di Mohamed Ayataren am luy toll ci 21 di doomu Pays-Bas seenub joueur la xaatimal nañ ko contrat buy toll ci benn at waaye bu benn at boobee jeexee bu ko neexee mu yokk ci yeneen ñetti at. David De Gea moom waa Newcastle ñoo ko bëgg moom nag ginnaaw ba mu jugee ci Manchester United ba léegi amul benn club waaye nag gardien Newcastle bii di Nick Pope dafa blessé te dina toog ñeenti weer nag du ko football loolee moo tax waa Newcastle bëgg indi gone gii di David De Gea di doomu Espagne ngir rek nag mu mën a remplacer gone gii di Nick Pope ba mu wér ca blessure am boobee. Patrick Kluivert doonatut entraîneur bu Adana Demirspor club boobee nag ma nga ca Turquie fala Mbaye Niang nekk fala Badou Ndiaye tamit nekk waaye tey ji siiwal nañ ne tàqalikoo nañ ak seen coach bii di Patrick Kluivert. ca noonee it waa Casa Sport di club bu nekk fii ci Sénégal tàqalikoo nañu ak seen coach bii di Ansu Diadio moom nag ginnaaw ba nga xamee ne ma ngay am ay résultats yu bon ca club boobee waa Casa Sport jël nañ seen dogal tàqalikoo ak moom. Dani Carvajal di joueur Real Madrid dafa blessé moom nag dina toog ñetti semaine jàpp ñeenti semaine maanaam weer gone gi di Carvajal dina ko toog te du football. Barcelone nag jamono ji dañoo bëgg lool ab milieu terrain bokk na ca ña Xavi gën a bëgg nag Alex Baena gone gi nekk ca Villarreal tamit bëgg na club Blaugrana bi waaye buñ ko bëggee fokk rek ñu génn ca seen gafakaaya luy toll ci 20 millions d'euros jàpp 30 millions d'euros loolee nag mën naa jafeel mbir ma ndax FC Barcelone seeni gafaka diisewul noonu waaye it gone gi di Van de Beek moom nag day jóge ca Manchester United ndax kat amu fa temps de jeu waaye xamal na waa FC Barcelone ne leen man de bëgg naa jouer ci seenu club kon nag ci waa Barcelone la des ngir ñu def ab jéego wutali gone gi di doomu Pays-Bas di Van de Beek. équipe nationale Sénégal bu jigéen bi nag qualifié nañ ca CAN bay xewi ca réewum Maroc ginnaaw bañ jàkkaarloog Égypte match aller ba dóor ko 4-0 ca stade Lat Dior bu Thiès tey jii lañ doon football match retour ba 0-0 lañ ca jëlee match nul boobee nag may na leen ñu qualifié ca CAN bay xewi ca réewum Maroc ma tëj xibaar yi ak doomu Sénégal bii di Henri Saivet moom nag ma ngay def saison bu baax ak équipe am bii di Pau FC nekk ca deuxième division France moom nag ma ngay def ndorteel saison bu baax ndax fukki match ak benn ya nga xam ne football na ko fa 11 match dugal na ci 6 bi def ca 3 passes décisives loolee nag tax ba ñu bëri naan est-ce que Aliou Cissé buy dem ca Coupe d'Afrique bay xewi ca réewum Côte d'Ivoire wërte yóbbaale doomu Sénégal bii di Henri Saivet loolee nag laaj la boo xam ne samp na te yéen it maa ngi leen koy laaj ci commentaire yi ca noonee nag laay jaari tëj xibaar yi cant ak ngërëm ñeel na leen abonné leen bu dee defagoo leen ko dig daje beneen yoon ci yeneen xibaar jaa ngeen jëf